ana oru lo momo lamine boy man ci keer bi lay dem ni dama faté suma bagage ci keer bi boy yow oru lo momo lamine non sa waji la bay ci keer bi famous mo nek ci keer bi allah oru digal ak amna tay bobu dem na liguey lay dem na school wa nen dem boy muna wax na diga fek dem na liguey nen dem ni ni Boy, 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 boy. Yeah! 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 Da nga nek di yuho ni di yuho di living ni. Ah, mo lamine. Ba mo lamine. No dara dara sama kulbar bi la faté boy. Ya mëno nga ma do ko nga ne sa kurbal bi nga faté ma jël la boy ni ñu yo fek nga day wajé lu uti vitamine bi ni. No, dama bu ñew jël ci sama kulbar bi boy. Jël sa kurbal bi. Ha? Sa kurbal bi. 70 years old man. Jël nako. Yo jël nako boy. Wala ma fone fef nga ni wacce nga do tuul ni wacce. Wala la faté ci faté won ma. Mané ba mané jël ci ko ni sax boy. Jula ahli. Mo la. Mo la ni wone me wacce sax. Ba ciapu mo de. Ciapu mo nak. La bitam pla bu indis la bu. Mo dama na la bayal mu seeda lan way man na wolu dof te dama fi ñewon boy bu jeesi suma kulbar bi boy waye pa ko ñuma ko xolé ak ñuma ko ciapé boy dama ko suspect man na ko lekke boy bayal mu seeda lan way mu seeda man na xam ñuma ko lekke man ko man de ñun xamante ñun ñaar man na wolu dof su sa way ñu ko lay créer tay ñepp way like ñuma ñewi anuma gisee ki chaay ma xam ne ki dama ko suspect instant dama ko suspect lay yo xam nga ne moma la min du fel moma la min mumune mumune koku xam nga ne du fel leg yo luma jaxal yo yo dang ko gis wala moma la min mo la netali wala nu fa rew man mo la min moma netali feka ma ci santé bi feka man sa dama tassé mo la min de man ma nga ñëw pour jëssu suma kulbar bi ma tassé mo la min mu ma nandal mu ma understand so mu ma ne man sa waji han mu ci kër bi mu ngi ciop biko xam nga ne fu mumune defé ni xam nga ne bobu lek la xam nga ne mo la ni fe la ngeen nekk di auto conference wata ni ay hol nako ay ni nako ni dance bi ni ngi degal la len jang la ci ay wata ni ci ay wata ni ngeen dal ma ngeen dog ngeen bay seen wata ni ni wata ni ku ne hol ma xam nga seen wata ni yefel la yeen anju yalla la mo xam na fel dafa lu ko mo mo na dog boy lay di na ko ko ne mo boy ak di def na yeb boy la sa ñe ci mom oh bébé ci yeb an ci mom hey an ci ju garaw na de taku ha aha boy kare ni ci bismillah hala boy yo te ma yoro ma ci kon di fele may di nga xal ñu ma ne boy yo kay yo sa ogol nga xamne du lay or te nga xamne or taku bu ma ko boy ma ko yo te dama or nga ne ya nge romba xale ya ñu ne comme sa oncle mo la mu ne lo or ya xale ñoko wa ah ko si dama dugga ci tegu tegu legi legi mu ma nandal ne mu ne xawma yo te daf legi sa ya nge jaako ci problème bi xawma ma nge jaako legi tegu ci yene yo sa digënt ak yalla dama gis ma nge reena
man waxuma lolu de la waxuma la ne sa oncle oro de dama la ne buma duga ci sikir dama fekk sa oncle mu ngay japa bu mo japa mu gis ma re mom mu dugal du ci bir neeg bi so bu man buma ñu wara acci ci bulti neeg bi bol bi tax ñu ne parang bam bol anu mo gina ci ma ca ba gemeñ ba ngi nit te ma so gisee lolu yeb man momadou lamine moma direct lolu ba moma lamine mo la mola direct mu ne nga ñew ga parce que yow fekk nga ni wajate nga ñew tout legi ba moma lamine mola wax nga ñew momadou lamine mom moma lamine mola wax nga ñew fi tout no waxuma ne ñew fi tout de man dama ñu bay suma baga ma faté fi suma bagas mom la doon ñew jël ci ma tassé momadou lamine ah day mo doon waxtane mom lamine waxtane wu na de ok chop bi ké mu ko laal nan len dogu tanga so len paré dogu sé dafa ngi ni fi ké mu laal chop bi dama na gis momadou lamine ñew momadou ké mu laal chop bi ma ko lamine nan len sen dogu tanga après ngeen bay ma na gis momadou lamine ñew awala jaw yo ko ne di mu nekk ñaka fé da ko de mo doon la wal boy bu ñu réw wax boy non lay boy yo li nga def ni boy dafa ñaw boy boy la li time bi boy ñala la ngir yalla bu la time bi bol bi boy dama la ñaanal li soko fi lalé wola dé taku li ñaka fé né la dama xam luma la wax ni suñ ko fi lalé wola sa onko dem na attaque mo xam nga yo ya indi problème bi dama ya ko mo modou la ngi mané su on gé né ñola on boy wonu la wax lolu boy lay dama la ko wax su su tourna boy la ngi so ngi wala ko ñu har Mais quand même, les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de ñu na sun tv rek boy ñu tay boy waro nga bay ben ciop ba pare boy nga doga wax boy lay boy ya nga yeb boy lay boy fo wat risi ah boy lay yo tay wa boy yo ci ciop bi na teggu yo fi mo bëgg toni mo mo do wara taxo no way nga waro na bay ben ciop ba pare lay la mo do di law di ti mo ma xamone li duma wax boy so xamone passé na ah boy so xamone boy lay li nga def tay dafa ñaaw boy li nga def dafa ñaaw lay boy taku bu ma reya wa de